asalaamaaleykum sama gars yi c'est Omzo TV officiel technologie en wolof nuyu naa leen ziar leen di leen jaajëfal bu baax a baax di la wax rek yow mii di doog a tammi suñu chaîne bi wala suñu vidéo invité nañ la nga abonné te nga bës cloche de notification bi ndax ngay mën di recevoir suñu ay yeneen vidéo tey nag dañ leen indilaat beneen astuce bu am solo bii dina la dimbali bu sa espace téléphone gaa fees dina la may tamit nga libéré wala espace en plus bépp photo bu la mas envoyé si whatsapp bi wala boo mas envoyé si whatsapp bi rek naka ngay def ba retrouver ko whatsapp biir stockage par exemple léegi dañuy jëm suñ questionnaire fii nii ñu dem dugg fii suñ stockage nii léegi boo duggee sa stockage fii xamante ne si ne mooy fi sa mémoire bi nekk stockage bi nii muy questionnaire bi nii def fichier yi nii fi fichier yi nekk lii boo fi ñëwee léegi da ngay ñëw ni si barre de recherche bi recherche les fichiers ñu cliquer noonu si kaw souvent document yi la envoyé yëpp fii lay nekk léegi boo ñëwee fii lakk yi bind dañuy bind Android lañuy bind suñ bind Android automatiquement boo xoolee fii daf ñuy indil Android mooy 2022 le premier 15 ñu cliquer ci Android bi nii ci kaw ñu cliquer ci Android bi fan lañ defaat fii ngay ñëw média cliquer ñi décoché ko nga ñëw média soo ñëwee média dina la indil fii stockage yi ci fichier yëpp boo xoolee bépp média bu xamante ne si ne wala photo image vidéo bu la envoyé ci Instagram boo duggoon foofu da nga ko fay fekk mais yooyu intéressé nu fan moo na intéressé WhatsApp ñu cliquer WhatsApp ñëw bi cliquer WhatsApp ñu cliquer waat foofu ba tey encore ñëwaat fii média cliquer média automatiquement fii day daal di ibbeeku fii bu ibbu ko boo ñëwee fii di nga mën a bépp sticker bu la mas a envoyé wala bu mas a envoyé sa WhatsApp soo ñëwee fii sticker da nga fi fekk ñu cliquer fii automatiquement ay sticker yu bëree bëri yëpp bu mas a envoyé suñu téléphone instant bi yi ni yu si bëri ajouté wuñ ko suñu WhatsApp mais lim ñu ko envoyé woon xëy na si ay groupe wala ñu envoyé ñu ko PV noonu ay sticker yooyu yëpp mi ngi fii la kay fekk boo ñëwee dugg sa téléphone image ñu génn nii ñëw fi image boo duggee image boo ñëwee fii tim bépp image bu la mos a envoyé moo xam ci ay groupe la wala si ay PV lan la ko envoyé boo ñëwee foofu tamit da nga koy fekk même fii tamit boo ñëwee fii da nga fi fekk ay image bépp image bu la si mos a envoyé rek privé gis nga ci xamante ne dan la ko envoyé privé boo ñëwee fii da nga ko fi fekk quoi voilà yaa ngi comprendre c'est parce que naa sa mi leer sans fii tamit boo ñëwee fii da nga fi gis yeneen image xamante ne si ne tamit dan la koy envoyé souvent si ay privé wala yu demee noonu comme c'est la même chose même vidéo tamit boo ñëwee foofu yi la envoyé privé tamit da nga koy am foofu yi la envoyé sans tamit da nga koy am foofu voilà man nga yii nag mën nga kaa bañ a gis ci sa WhatsApp mais gis nga bépp vocal bu wàcc ci groupe wala PV yëpp boo ñëwee fii da nga ko fi fekk sam nag même fii tamit yi tamit ay vocal la yëpp foo si dugg document foo fi dugg te yii parfois bu yàggee mën nay feesal sa stockage mais yii yëpp foo si dugg rek ay message vocal lay doon voilà yaa ngi gis mooy wis net boobu WhatsApp document boo ñëwee fii bépp document bu la envoyé mais bi dee PV la ko envoyé wala son boo ñëwee fii da nga ko fi daal di fekk WhatsApp animat même fii tamit bu ñëwee yi la envoyé ay genre animé yooyu da nga ko fiy gis photo de profil voilà image yi yeneen fichier yi nii amul mais boo xoolee sticker bi ak image bi vidéo ak vidéo audio bi ak note boobu yëpp document yooyu yëpp foo dugg da nga koy daati gis yooyu yëpp quoi moo tax lii nii parfois day feesal sa téléphone jar na tamit nga koy vérifier parfois da lay envoyé benn image xëy na du wàcc sa galerie te envoyé na la ko WhatsApp mais boo ñëwee fii da nga koy fekk même audio tamit da nga ko fi fekk même ay sticker yoo xamante ne si envoyé woon na la boo ñëwee fii boo ko vérifié da nga ko fi fekk yooyu yëpp voilà yii tamit ay yoo xamante ne si ne dafa par virus lay doon voilà mais daal boo jaaree comme ni yoon bi na la wax nga ñëw si stockage bi recherche Android automatiquement da ngay mën a gis quoi voilà c'est parce que nag gars yi astuce bi leer na yéen ñoo xamante ne si ne yéen a doon suivre vidéo bi di la wax rek ngeen wéy di abonné tey commenter tey like vidéo yi baax ndax moo ni gën a mën a may doole si YouTube bi di la wax rek bi de tamit ngan nga si chaîne bi invité nañ la nga abonné
te nga bës sa cloche de notification bi ndax ngay man di recevoir suñu ay yeneeni vidéo wax dëgg dig daje la prochaine vidéo incha allah.